fële ma dëkk ci Saalum dafa am benn kilifa gu ñuy wax Alaaji Ousmane Dramé suñ toogee ba na mu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am turu yàlla bu ñu sikkar soo ko sikkaree da ngay gis yonent bi ci lu dul nelaw mu jox ko góor gi Maxtaar Siise mu sikkar ko ñu wan ko Xaadim Rasul lan la wone dimension bi ko suñu borom defal Sëriñ Tuubaa kenn du moom buñ ko waxee nit ñi bëgg a rey seen bopp di sonal seen bopp mais yooyu du débat yàllaa ko def kenn du Xaadim Rasul yàllaa ko def dafa taxaw ci buntu yonentu yàlla Muhammad yàllaa ko jox mbooleem xeeji géej gi muy duyele ku indi satala ku indi bidon ku indi booli loo indi mu duyel la lii nga gis amul kenn ku ñëmoon na jël charge def ko dajale mbooloo muy dajale ay millions yi personnes te dara xew te dara du xew te léppay jag jaaraama Serigne Touba ñun de li ko yàlla defal dañ koy nangu 100% ndax nangu ko barakalaaw dalay yokk rek te it dinaa joxe benn message di ko lancer taalibe yi Serigne Touba jëriñu ci lu yomb la bëgg ko rek Serigne Touba bëgg ko rek muy dëgg ci yow soo ko bëggee weer wii di safar déwén te muy dëgg ci yow bu dellu soo nga xam ne bëgg nga ko jër bëgg ànd nga ko jër ànd. yow ma daf ko benn yoon sax na ko te dama ko def ci kaw def ko ci suuf ba mu wëlbati ko jàkkaarloog moom xaadimul xadimu cey nekk xam ma métti